mooy suñu Modou Lo mooy suñu Balla Gaye mooy suñu lépp Moussa Ndoye mii ngay toog nii comprendre nga dama leen di ñaan waa Yara war na Serigne Touba Mbacke respect ñu gën ko joxaat Ama mii nii xale la judduwul suñu rakk la ñun ñii ñoo ko yar xale bu ndaw la yaram moo ko may tay lu mu am te wallahi alazim laa la waatal nii bu bëgg baa Fama Dia nga xamante ni gaynde ñëw na war na Seydina Muhammad gaay tey du lamb Moussa Dramé ca kaw ca kanam ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq si événement yi ñu jógee muy dañoo jóge si sóoru Ramadan di baalu àq ñëpp nag di jaale Cissé maa ngi koy jaalu bu baax a baax sunu yaay jooju wala sunu maam jooju yal na yàlla yeesal yërmande si kawam kontaan nañu baax a baax di wax Ahmed Dramé jërëjëf Thier jërëjëf fan si club Ama yi jërëjëf le président jërëjëf kontaan nañu baax a baax suñu xool seet na seen bu baax waaw boo gisee xam nga yàlla dafa ma nattoo benn affaire man dama xër si sumay rak dama xër sumay rak te sumay rak lañ ba ilaa yu mu din Ama man bébé Ama man mooy sama cat booy sumay doom lañ ma naan samay rak mais sumay doom lañ sumay doom lañ yàlla ma tim xam na loolu li tax ma wax loolu dañ ma jox cër lamb ji pare nañ lépp lu ñu war a préparé maag moom ak Wës jàmbaar presque liggéey nañ si 1 mois ak lu teg Wës doogam voyage yi caat ñëw loosoo ñëw Boy Diop ñëw Bougane Fallou mention spéciale nit ki bu defee dara da nga koy wax Fallou Bougane mention spéciale école de lutte bi nag ñëpp ñu leen remercier bu baax a baax ki bëgg a defar muy 100% bi ki bëgg a defar te jotoo ak ci sax ñu ngi lay remercier parce que lii rek dafa neex dañu am 9 points lañ soxla te incha allah rabbi dañ koy atteindre. combat bi Ama. waaw préparation nee nga non ko préparé. waaw moom dégg nañu wax ko. ñu gis si combat bi dafa am combat bu am importance ndax mën nañu wax ni risque la. parce que moom lañ jox favori gis nañ dafa mel ne excès de confiance bi daf koy dawal. non parce que bi ngi naan ay excès de confiance wala non gis nga Ama li muy bëri bu ko neexee mën na wax lu ko neex fii mais li muy bëri xam ko waxu xale fugg la xale la moroom dafa wax jox ko mu wax delloo ko mais li muy bëri xam ko stade lay xamee li muy bëri te ñun xam nañ li mu war a bëri non mën na nekk si li ñu war a li ñu ko war a sant mën na nekk si 3 secondes li mu war a bëri billaay mën na nekk prix dip combat bi gën a gaaw si arène bi mën nañ ko def ndax am nañ habitude boobu ah non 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 sa waay gis nga ñun bokk ñun Dame Junior bi muy bëre combat mujj bi dama téye si loxoom ñaanal ko li may wax nii sama boy la mais nag dama soxla dafa mën a bëre man xale boo mën a bëre du mën a nawloo booy yi ni ñu mën a bëre dañ koy nit ki da nga koy nangul léegi loo ko bañ nangul ko bañu nu ko nag léegi loo ko bañ nangul ko li mu mëne Dame dafa mën a bëre mën dara ñu dàq la ko dafa am laa xam dama koy wax igir yëpp a baax mais ndaanaan nag da ñëw da nga boo ko bëggee gis da nga ñëw Yaraax si taw ba si caat kulli ndaanaan waaye Yaraax ñooy seen ndaanaan ñëpp mën a bëri nangul naa ñëpp seen mën a bëri mais yàlla ma tim xam na ne ndaanaan yi non ndaanaan yi ñaanañu ñu lañ wàññee ko ñaan non gars yi ñëpp a ngi fi man daw waaw ñun dañuy préparer le 13 dañ ci am combat muy Ama moo suñu tête de file fu ñu doon Ama moo suñu tête de file moom la ñuy préparer di préparer Boy Gueto di préparer bul jaaxle di ñaan yàlla may ndam mais dafa am naa xam ne dañ foog Ali Dia Mak TV Mak Sport mention spéciale à lui quelqu'un la ka nga xam ni mbër mu fiy bëre da lay jàppale. dëgg la waaw mais nag Ahmed Dramé mention spéciale à lui sama jarbaat mooy drapeau bi te moom lañ tuddee drapeau bi te incha allahu rabbi dañ koy gunge te nag yéen ngi toog ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ahmed Sok sànq waxee naa nga xam mais man sànq xaw naa dëgër. Ahmed Sok borom dëkk bi. non non. Ahmed Sok borom dëkk bi. sànq dafa am la nga xam ni man maa ni booy wax kenn du la jege. nii da nga koy leeral waaw parce que gis nga bu ñu la dénkee li la dénk da nga koy fonk man noonu laa mel man li ma dénkee dara li ma dénkee dama koy fonk tey jii ñoom laa mu démb ñu ngi fi Bas mi ngi fi Mansour mi ngi fi
dañu fekk ñooñu dañ maa dénk liñ ma dénk nag bëgguma sama nijaay mi ngi fi léegi la may déy Bàcce Mbaye mi ngi fi Aliou Sarr ak Souleymane Diaw ñëpp a ngi fi suñ ma dénkee nag gestu gis may def naka sul noonu am na droit teg ma daan moo tax mais nag Ahmed Sop mention spéciale Ouskara mention spéciale ay Yaya Kara ñoom Abaak Thier Virgin ñëpp ñu ngi leen di ziar Kay Santé ñëpp bàyyiwuñu kenn amul ñëpp ñu woo ñëpp ci combat bi mais Abu dafa nekk xam doomu yarax la géej waa dëgg nag Abu CFA non xam nga tax bu ñu xeloon nañ ko bàyyi nañ ñu bàyyi xel Abu man yarax laa ko xamee waaw moom waaw may loolu wax tey am lu mu demee non waxuma nag dama bëgg ñu déglu may wax de waxuma pour bétka maale kenn doomu yarax la doomu géejuwaay la mi ngi def la nga xam si làmba ji lu rafet kon non mais nekk na nga xam ne li tax ma koy naw ma naw ko mooy man sama gaañ la quoi waaw sama gaañ la man amuñu benn kii ma ak moom li ma koy bëgg li mu bëgg mooy moo ko xam yàlla na ko yàlla defal suma gaañ la suma lépp la di nuyu bàcc bu baax a baax Baara ñu ngi lay nuyu international bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax kontaan nañu Ahmed Sop mention spéciale à toi yàlla na yàlla defal la jàmm profitoon di nuyu sama grand Ali Dia may bëri sama premier combat barke Alxuraanu Karim ma daan jox saako ceeb ba nii kii amuñu fayam barke Alxuraanu Karim Ali yàlla mi yor fa yàlla na yàlla fay te wallaahi mooy loolu di nuyu lambu démb lamb bi combat lambu démb la moo tax combat bi barke sëñ Touba combat am la kon de di nga bëre combat bi combat am di nga bëre ba naaw ndax li ma wax amaare bëre bët waay midi dañu jënd dem règlement CNG non midi ñun lañ soxla midi lañu def sax 9h lañu añ midi daam maa ko ëpp supporter mu ñëw bëre bi xeex bi daan bi bu neexee yàlla suñu borom di woo ñëpp nag yaraax gépp Dalifor promoteur bi ñaar lan la sa combat yi parce que boo ko tëgg waaw Fallou Ndiaye mention spéciale di ko nuyu di ko bëggee ndax gis nañ taxaw gis nañ sama mbokk la sama lépp la yaa ngi dégg Fallou Ndiaye sama lépp la yaa ngi dégg Fallou Ndiaye aw ma fayam nu ma mel fii làmb rek Fallou Ndiaye dafay jàpp di ko nuyu di ko bëggee du lépp lañuy wax waaw rendez-vous dimanche war na maam Seera Fall maa ko faam daam dinaa la daan ma la ko waxee rek gëm ko ba dimanche sabag noonu borom yara Dalifor yara bi yobal fek Albourakh Events